mbokk yi ci yàlla incha allah ginnaaw sant borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam waa li benn taxaw seetlu la rek boo xamante ni bëggoon ci mooy seen réflexion xëy na wala boog bëgg ci en fait en tout cas ñu gëstu ci bu baax laaj ci borom xam-xam yi et puis comme li yàlla wax naan fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun laaj leen borom xam-xam yi bu ngeen xamul. donc ay questions yu bari yoo xamante ni dégg nañ ko de gauche à droite ainsi de suite par rapport ak mooy koor gi nii mooy wori wala boog début koor gi gis nañ ni bari na lool luñ naan koor gi feeñ na des fois jullit ñi woor mais ñee duñu woor te kat borom bi subhanahu wa taala benn xeet rek la ñu def mooy ummat muhammad alayhi salatu waska taslim benn borom lañ am subhanahu wa taala benn yonente alayhi salatu wassalaam suñu xibla benn la waaye koor gi bu ñëwee dañuy gis ni ñii dañuy woor tey des fois ñee woor suba am ci ñox ñoo am si sax ñoo xamante ni des fois dañuy dem ba 2 jours yàlla nañ ci yàlla sàmm vraiment li ñu njëkk a frappé mooy que ni lan moom moo waral mbir mu mel ni mbokk yi yonente bi alayhi salatu wassalaam bu doon dund ba tey nekk benn dëkk moo xam dëkk bu mënta nekk alayhi salatu wassalaam moo xam Màkka wala boog moo xam Madina wala moo xam Sénégal wala moo xam Niger wala moo xam Côte d'Ivoire tey bu ñu noon yoon sa salaam gis na weer wi je crois que ne amul benn jullit boo xamante dina dute ne man damay xaar ba suba ndax gisuma weer bi wala man damay xaar ba ñu ne ma wooral wala boo ko woril pourtant gis na ko sallallahu alayhi wa sallam te donc taxawaayu jullit lan la ci war a lan moom mooy taxawaayu jullit dëgg-dëgg ci loolu donc mu nekk loo xamante ne lu doy waar la nga xam ne tey yenn feet yoo xamante ne du feetu jullit adduna bi yëpp dañ koy defandoo en même temps pratiquement mu nekk taxaw seetlu beneen xoolal 31 décembre adduna bi yëpp a koy defandoo donte ni am na décalage horaire mais ñoom ñëpp a koy defandoo doo gis ko naan man damay xaar ba mu ngoog waaw donte ni mën nañ ne ok c'est pas la même chose ñenn ñi dañ la naan mais ñun suñu dëkk ñee beneen dëkk lañ nekk te des fois boo xoolee dëkk yi ay frontières yi beneen taxaw seetlu mooy kan moo ñu ko defaral loolu tubaab bi ñoom ñoo toog autour d'une table daal di def benn réunion génne benn décision benn arrêt ne donc dëkku li nga xamante ne moom mooy africain yi en général mu ngoog kii ne man lii laay jël gâteau bii laay jël kii ne man partie bi laay jël kii ne non man bii ci kaw laay jël kii ne bii ci suuf laay jël nii la ñu defaree mooy nii lañ ñu diviser mais boo xoolee daanaka benn lañ woon moo tax ngay gis ay dëkk yoo xam ne des fois suñu la nee lii dëkk fii yow yaa ngi dëkk bi ñu ne la dëkk bi moom mooy Sénégal dëkk bi moom mooy Gambie wala dëkk bi mooy Guinée des fois yenn ci dëkk yi sax benn buum rek la subhanallah ñu ne dëkk bi gis nañ weer nga xam ne benn buum moo dox seen diggante beneen dëkk bi ne non man du ma woor ndax ñun kat suñu dëkk ñun gis ñu weer subhanallah mu nekk beneen taxaw seetlu mooy ñu bari dañ naan comme que Arabie Saoudite gisul daal ñun daal du ñu jéemati sax def effort weer bi bu dee Arabie Saoudite gis na ko mën nañ ne donc àdduna bi yëpp mën nañoo kii waaye bu dee beneen dëkk jullit moo ko gis nag wala beneen dëkk boo xam ne jullit ñee fa ëpp am ay borom xam-xam yu fa nekk ndax am na yenn erreur yoo xamante ne ñu bari dañ ko jàpp te loolu erreur bu mag la mooy même mbirum diine jàpp nañ ne pour ñu laaj ci benn question diine am ci réponse faw rek mu jóge Arabie Saoudite mais quelle erreur loolu erreur bu catastrophique la borom xam-xam yi ñu ngi un petit peu partout am na ñoo xamante ne tey boo leen ne benn question réponse fatawa bi jóge na benn dëkk moo xam Sénégal wala boo nga ne moo xam Guinée wala ki dañ la naan non duñ ko jël ndax lan foofu amul borom xam-xam subhanallah foofu lan lañ teg foofu fan lañ ko teg dañ naan est-ce que benn borom xam-xam bu nekk Madina moo ko wax la mu nekk Màkka donc loolu tam mu nekk beneen taxaw seetlu boo xamante ni dañ ko war a bàyyi xel mooy que ni diine l'islam dafa ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ngir xeex ñaari extrême mooy ñi di ëppal ci diine mooy taral lool sans raison ak ñi nga xam ne dañuy yolomal tamit sans raison diine bi diine diggu dóomu la kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnas wa yakuna rasul alaykum shahida mooy diine diggu dóomu sans ëppal nii côté bi nii beneen côté bi donc mu nekk taxaw seetlu boo xamante ni war nañ ci bàyyi xel beneen taxaw seetlu bi mooy da ngay gis souvent bu dee Europe dañoo jooy dañuy obligé même Afrique ñu jooy bu ñu kontaanee faw Afrique kontaan ba tax na des fois bu dee weer bi par exemple feeñ na fi des fois ñu ne mu ngoog mën nañ ko propager wax ko ci télé yi ainsi de suite waaye wala bu dee Arabie Saoudite waaye bu dee Afrique mi nga xam ne amul dara Afrique mi nga xamante ne dañ ko noot
benn dëkk ci yooyu la jógee da ngay gis xoolal day mel ni amul benn information day mel ni loolu beneen weer la mais ñoom ñu beneen weer ñoom weer bu leen concerné waaye bi beneen weer boo xam ne ñoom ñee la concerné waaye bu dee nag weer bi ci côté bii la génnee concerné na ñëpp mais loolu tamit beneen taxaw seetlu boo xam ne war nañ ci bàyyi xel effectivement beneen taxaw seetlu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu naan aftiru suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati woor leen bu ngeen ko gisee ngeen wari bu ngeen ko gisee mais boobu ñan la doon adressé parole bi il s'adressait à toute la umma bi yëpp la doon adressé wul rek waa Makka wala waa Madina mais ñan la doon adressé mooy jullit ñi fu ñu mënta nekk sinon kon message am sallallahu alayhi wa sallam yàlla mu ne ko dañ laa yónni kaafatan linnaas mooy que ni ngir mbooleem nit ñi donc gis nga limité wuñ ko waaye les colons bañ ñëwee ñoom ñoo ñu jéem a limité ne ni yéen fii ngay seen dëkk yéen fii mooy seen dëkk mais islamiquement loolu amul kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne woor leen boobu jullit ñëpp la adressé parole sallallahu alayhi wa sallam su duloon loolu kon beneen yonent day ñëwaat ci ginnaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam mottali ko mais amul ndax message bi mot na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina mooy diine bi mot na waaw bu duloon loolu kon alxuraan beneen téere day wàccaat te nag téere bi moom jeex na muhayminan alay moom moo tëj ci téere te moom moo ci gën a màgg kon mu nekk ay taxaw seetlu yoo xamante ni yu bari la beneen taxaw seetlu bi des fois da ngay gis ba ci politique da ciy dugg ndax ñàkk gëm borom santaala